USA Bazar Shop. Voici votre boutique qui fait la différence dans différents domaines, mesdames et messieurs. Une boutique pour votre bien-être. Il fallait y penser et c'est pour vous servir en ce sens que USA Bazar Shop s'est basé à Dakar au Sénégal pour vous servir et servir l'Afrique avec des produits à des prix imbattables et un service de qualité. USA Bazar Shop pour vos colis d'urgence. GP Sénégal USA pour vos produits d'hygiène, de beauté, de santé, pour la décoration et l'entretien de vos maisons. Venez vite visiter USA Bazar Shop. Numéro de téléphone dit 78 449 22 73 Mani ak USA Bazar, votre incontournable destination pour le shopping. Oui, entrez. Oh, finalement. Maître. Maître Diong. Comment ça va? Ça va bien. Très bien. Mais xaw nga kii ah xanaa circulation bi la. Circulation bi moo ma tee. Oui. Ça va? Ça va alhamdulilah. Ak yi tey. sant jàmm rek. Alhamdulilah. alhamdulilah. Naka tàngoor bi. waaw mais suñu dëkk bi moo tax li ma sol ni xaw na kii ah dama koy pare ñëw su. da ngay ñëw fi dépisé wu. Dëgg la. mais bon man moo si mbir mi ma la waxoon ñu. ok. parce que xam nga ku dem. def bitim réew presque 30 ans. Tout à fait. après am benn mafia bu la teg dil foofu noonu. Ok. parce que 300,000. maanaam presque 200 millions. 200 millions. oui. D'accord. 200 millions. door donc. D'accord. li ma amoon suma seeti bi yëpp maanaam suma banque bi yëpp parce que dama ko perte. Ok. Bon, t'inquiète surtout pas parce que bon, actuellement bon, da nekk ci prix bu nga xamante ni bon, yaakaar naa des solutions quand même. Des solutions parce que au-delà du secret personnel, bon, nga nekk di expliquer nii. Mais bon, cela inclut non seulement les informations verbales. Ok. De toute façon, comment je peux donner des conseils juridiques sur cette situation. Parce qu'actuellement ni bon, li nga may expliquer nii nekk na situation bu nga xamante ni jëruñuy toogaale. dañuy def li nga xamante ni mooy maanaam aller vers l'essentiel quand même. exactement. C'est ça. parce que boo gisee suma activité bi laa dëkk fële dama dagg lépp parce que FMLA laa jël mooy maanaam. te dama am urgence familiale pour mën a ñëw. Parce que bon ñi def lii amutoon ay jigéen yu ci bokk. si mafia bu mag la ah léegi ñu ngi fii sax Sénégal instant bii nii ah. D'accord, t'inquiète surtout pas. Je vais faire un peu. mais xalaat nga ne pour ñu teg leen ndox dina yomb. Non, si recherche bi laa nekk loolu incha allah. Dieu est grand. Mohamed yàlla baax na. Même gars yi ba ñu ñëw di
d'autres début aussi tamit amul ay nasaraan yu si bokk c'est-à-dire ay tubaab. si am na ay tubaab yu si bokk. waaw bien sûr. ok de toute façon que bon ba sa xel dal. alhamdulilah. sa xel dal. ok de toute façon que daal bon actuellement nii comme tënk nañu lundi incha allah dañu dóor plainte bi. bi tey ñu régler li nga xam ne mooy situation bi parce que nii nii bon doogay amatul mais man na xam naa ne bon bii que dana nekk situation lu ngay laaj du bëri 2 millions ngay def en attendant ñu régler dossier bi. comme dinaa ñëw sa bureau. xam nga comme citoyen américain la. ñoom dinañ mën a américain dañu respecté seen doom. d'accord xam naa moom ñëpp defoon ni ñoom moom. waaw mais Sénégal am nañ si yaakaar trop instant bii nii. gëm naa ne changement yu bari am na. ok léegi moom plus rapidement possible rek ñu def lu mu gaaw. dinaa ñëw sa bureau incha allah. ñu gën a yaatal. waaw ok thank you. ok ok merci Mohamed. jërëjëf. ok merci beaucoup. ok merci. affaire bi doy na waar mais am naa si tuuti yaakaar mais maître bi t'inquiète tam yi est-ce que dalal suma xel rek boobu t'inquiète noonu yow ma ne lii moom kii dalul xel de konke man citoyen américain laa ni may def mooy dem def li ma war a def rek parce que kii moom man óoluma ko quoi li may def mooy dem def suma plainte comme citoyen américain laa bu ko defee ñoom tamit ñu wàcc mën a jàpp si affaire bi parce que kii nii ba lundi bu ma demee xool ba neen parce que mafia bu mag bi mu ne t'inquiète ne teg nañ leen loxo man di des naa kaa óolu dinaa waat suma copain bi ci ma booleel nii moom yàlla baax na. USA Bazar Shop, voici votre boutique qui fait la différence dans différents domaines, mesdames et messieurs. Une boutique pour votre bien-être, il fallait y penser et c'est pour vous servir en ce sens que USA Bazar Shop s'est basé à Dakar au Sénégal pour vous servir et servir l'Afrique avec des produits à des prix imbattables et un service de qualité. USA Bazar Shop pour vos colis d'urgence, GP Sénégal USA pour vos produits d'hygiène, de beauté, de santé, pour la décoration et l'entretien de vos maisons, venez vite visiter USA Bazar Shop. Numéro de téléphone dit 78 449 22 73 Mani ak USA Bazar, votre incontournable destination pour le shopping.